alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala asrafil anbiyaai wal mursalin seydina wa habibina wa nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmahin sëñ Abdou Lahad ñu ngi lay nuyu di la ziar di ziar sëñ Yuusu ñu wàccee kàddoom di ziar sëñ Fallou di ziar les maires di si jiital notre maire monsieur Modou Sarr Diaye le maire de la commune de Baba Garage di ziar adjoint au maire suñu tonton Gora Diop Kër Samba Kane di ziar tey nuyu le maire bi fi jógee le maire de Koul Modou Fall moom muy suñu xarit ñi ngi ziar ñu fi teew ñëpp rek ñu ngi nuyu suñu mbokki Kewre yi di nuyu waa Fassel jël nuyoo bi teg ko su loxol chef de village bi wàccu kàddoom lii nag nekk lu am solo li ko indi nekk woogoo xëy ni sëñ Abdou Lahad bi woor nañu ko doon ñu sàkku ñu boole ko ak le ministre Cheikh Tidiane Dièye Cheikh Tidiane Dièye yor wàllu ndox mi dëkk fii ci Kër Samba Kane bi ma wooyee mbégte ma dafa réyoon ci man ndax kenn ku nekk xam na ni mu demee Daaru Baaxum waaye tamit kenn ku nekk xam na ni mu demee ak man simb bi keroog bi ma woowee laa ko yëg ma ne ko woon nag dinaa fexe le ministre jot si te loolu lu gaaw lay doon waaye bu ma jógee si loolu tamit dinaa fexe ñu def yeneen jéego yoo xëy ne luy fësal liggéey bi lay doon ba ma wooyee le ministre dama ko woo direct mu ni ma woon dafa doon waaj pour ñëw si jàngi Kër Samba Kane yi waaye le président daf ko contacté sàng nii ñu waroon a dem Arabie Saoudi boobu la Coupe d'Afrique bi jóg te dafa naroon su ñëwee ñëw Baba Garage ñu ànd ñëw te dafa bëggoon bu ñëwee visiter waale zone bi mais comme loolu amul su ma ñëwee ñu programmé waat ko bi ma waxee loolu sëñ Abdou Lahad ba pare dama ni ko foog ñu déplacer la presse indi ko foofu wan liggéey bi àdduna ndax lu baax des koy fësal yaakaar naa le maire wax na ko sàng le maire de Baba Garage lu baax des koy fësal te man avant may def politique ñu dëkk Baba Garage mën nañu ma seede ñu dëkkandoon man je suis un acteur de développement waa Kewre yi tamit mën nañ ma seede lépp lu masaan a nekk jafe-jafe gox bi man ci laa daan xëy di si gont lii ma dugg tey sax yaakaar moom dinaa ko def parce que jàppoon naa ni man na maa taxawu gox bi te duma def politique mais nag destin la lu yàlla teg suñ kaw la lu nangu ko te am nattu lañ ko jàppe moo tax sëñ Abdou Lahad nan la ko waxe woon te lii paa bu njëkk lay doon ci mbir mi ndax lii képp kuy kilifa ci localité bi dafa war a roy lu mel nii ndax jàng alxuraan employé fi ay nit production bi génn ak souveraineté alimentaire bi nga xam ne actuel régime moom la bëgg yow dal na cee fekk kon loolu taxoon nu ni dinañ ko wane te liggéey lay doon boo xay ni dañ koo fas yéene ànd ak yow ànd ko ak aussi les maires de la commune de Baba Garage ñoom ñoo ngi nii nan seede man li ma gëm mooy développement ñun ñëpp mën nañoo def politique tey roofoo di jaxasoo waxtu politique bu dikkee kenn ku nekk dem politique mais lii développement la kenn ku si nekk war na si mën a ñëw def tenir si discours kenn ku nekk gis si boppam moo tax tey bi ma si duggee sax dama ni ànd tabax Baba Garage bi ñu bëgg su ko defee
ka àndoon ak Macky Sall wala ka ànd ak Djibril Fall wala ka ànd ak Pastef gi fi nekk tey ñoom ñëpp dinañ mën a àndandoo tabax Baba Garage bi ñu bëgg du ma forcer kenn ni leen si la ma nekk ñeen ñëpp kaay leen nekk si mais ñu war nañoo mën a àndandoo Baba Garage bu ñu bëgg ëllëg ñun ñu ànd tabax ko moo tax ñu tuddee loolu mbir kon sëñ Abdou Lahad lii moo waral déplacement bi la ma la waxoon tamit lii rek la tësal mbir mi te incha allah fas yéene nañ koo ànd ak yow bi may dikk maa ngi ànd ak sëñ Atou Badiane mi sëñ Modou Mbaro Daouda Mbow mi économiste la Njonge Mbow yor suñu communication Abdou Khoudo Sall ak sëriñ Khadim Tambédou presse bi ak Khadim Ndiaye njërbeel presse bi ñu ngi indi TFM indi Thiès 24 indi S24 sans limite ñëwul mais yónnee na micro daf ñu ko promettre dernière minute la am empêchement indi Baba Garage TV waxoon nañ ko mais dañoo dikk daje woon ko ak fii Daaru Baaxum TV ñoom dikk indaale ko parce que tamit indi presse locale bi daf si am solo benn dinañ leen promouvoir ndax liggéey bi ñuy liggéey ci localité bi lu am solo la kon nii lañ ko formuler sëñ Abdou Lahad te comme bi ñuy wax ak ñoom aussi ñoom dañ ne nu bon bu dul politique du développement dara ñoom mën nañoo ñëw dañ koy soxla français soxla ko wolof moo tax ñun ñu indi benn kii pour tënkal leen ko lii ñu ko wax tënk ko si français si lii nga xam ni def nga ko fi ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di am mbégte bu baax a baax vraiment wala am na solo sëñ Abdou Lahad baax na tënk ko rek en français et une grande admiration que je me tiens aujourd'hui à Fassel dans ce paramètre de maraîchage d'une grande envergure à l'invitation de Serigne Abdou Lahad Bakhoum. Je voudrais d'abord lui adresser mes sincères remerciements pour cette invitation, mais surtout mes félicitations les plus chaleureuses pour cette initiative remarquable. Ce que nous voyons ici, ce n'est pas seulement un champ, c'est une vision, c'est du courage, c'est du travail. C'est un engagement concret pour la souveraineté alimentaire et pour l'emploi des jeunes. Depuis toujours, j'ai défendu et soutenu toutes les initiatives qui créent de la richesse locale, qui valorisent nos terres et qui offrent des opportunités à notre jeunesse dans la commune de Baba Garage et dans les localités voisines. L'agriculture moderne, organisée et ambitieuse, comme celle que développe Serigne Abdou Lahad Bakhoum, dit Serigne Lat Mbour, est une voie d'avenir. Elle permet de fixer les jeunes, de réduire le chômage, de renforcer notre économie locale et de contribuer à la souveraineté alimentaire de notre pays. Aujourd'hui, j'en appelle solennellement aux autorités étatiques. Venez voir ce qui se fait ici. Venez accompagner cette initiative. Venez soutenir ce modèle. Un paramètre de cette envergure mérite un appui en équipement, en formation, en accès en eau, en financement et en accompagnement technique. Soutenir ce projet, c'est investir dans l'avenir de notre terroir. Je lance également un appel fraternel à tous les marabouts et guides religieux de notre commune. Serigne Abdou Lahad Bakhoum montre qu'il est possible d'allier spiritualité et développement économique. Servir la communauté ne se limite pas à l'enseignement religieux. Cela se passe aussi par la création d'emplois, la production agricole et l'exemple par l'action. Notre commune a besoin d'initiatives concrètes. Notre jeunesse a besoin d'opportunités réelles. Notre population a besoin d'espoir fondé sur des actions visibles. Je réaffirme ici mon engagement total à accompagner et promouvoir toutes les initiatives similaires. Ensemble, nous pouvons faire de Baba Garage et de nos communes voisines des pôles agricoles de référence. Le développement n'est pas un discours. Le développement est un acte. Aujourd'hui, à Fassel, nous voyons un acte fort
Félicitations encore Serigne Abdou Lahad Bakhoum. Que Dieu bénisse ses efforts. Que Dieu bénisse nos terres. Que Dieu bénisse nos communes. Merci à tous. dama noonu naa leen ko tënkal fii te comme ça da koy soxla. jërëjëf Babou kàddu yi rafet na lool taxawaay bi rafet na yal na yàlla fay. kon kàddu gaa ngi soxna Khady Ndiaye Khady Diop kon Ndiaye loolu la ma koy dégg. asalaamaaleykum wa rahmatulah. ñoo ngi nuyu ñëpp ku ne sa tur ak sa sant. weeru koor yi dugg yal nañ yàlla boole baal ñun ñëpp ci barke Seydina Mohamed. ñun waa Fassel de dañuy sant rek sëñ bi ndax sëñ bi jataayam bii mu toog fii war na fee toog ndax ñun waa Fassel ba mu commencé liggéeyam bi ba tey ba léegi ñun dañoo xaw a gis nañ suñu bopp daal maanaam ndax sëñ bi bu dee lu muy def lu ñun lay woo def lu ko bu dee lu muy joxe ñun lay woo jox lu ko bu ñaan gi ñëwee mu ñaanal ñu kenn duñu ci ab kon ñun li ñuy def dañ koy sant rek di ko gërëm maa ngi sant maire yi fi daje lépp pa góoram yi xamante nan Kër Samba bis bu nañu tase fa réunion sama maire Kër Samba maa ak maire Mbaba Garaas ak Koul maa ngi sant ñëpp di leen gërëm ñun de li sunu pas-pas mooy ku nu jàppale ñu liggéey ñun waa Fassel jigéeni Fassel liggéey rek lañ bëgg liggéey rek lañ xam ndax ñun 4 heures du matin la ñu xëy dem Morala sunu kaar baa ngee barke Seydina Muhammad ca pénc bu ñu demee dañuy yendoo liggéey ba 2 heures la ñuy wàcc kaar bi indiwaat nu Fassel kon ñun bu nu gisee ku nu jàppale ci liggéey dañuy sant dañuy kontaan te sëñ la baaxum sa sémbu bi yàlla na ko Seydina Muhammad àggale yàlla na ko maam borom Touba àggale yàlla na ko sëñ Babacar Si àggale ñu fekke ñun ñëpp te xam naa ni sëñ laat yéen a nga nu lu ne te yaakaar naa ni loo sémb rek boole nga nu ca yàlla na sa jàmm yàgg maire yi fi daje yàlla na seen jàmm yàgg ñoo ngi leen di sant ñoo ngi leen di conseil municipal Khady Diop Fassel maa ngi sant ñëpp maa ngi sant mbooloo mi fi teew ñëpp maa ngi jéggulu ci kàddu yi bu baax a baax jërëjëf yal na leen yàlla fay. Khady Diop jërëjëf kon kii Ndiaye la sant leen. Diop la sant. naaw yàlla lépp moom waaw ñoo ngi koy sant bu baax a baax di ñaan nag yàlla defal ko la ko gënal li mu bëgg daal yàlla na ko yàlla defal moo xam li mu bëgg yàlla na ko yàlla defal waaw léegi nag ñun ñoo ngi koy sant bu baax di doolee sant yàlla di bëgg sunu dëkk bee daal luñ fa liggéeyee rek te yàlla tax ñu di ko diis yàlla waaw di ko diis yàlla wëlbati ko diis ko di ko sant bu baax a baax nag ndax xam naa ne mi ngi si waaw moom lépp mi ngi si moom bëgg na lépp baax te lépp dina baax bu soobee yàlla waaw ñoo ngi koy sant bu baax a baax di sant sëñ Fallou Fall mi nga xam ne moo ñu yoral sunu xale yi te tey alxuraan tubaarkaal di sant sëñ Modou Bakhoum mi waa kër sëñ Seex Bakhoum daal sant nañ leen bu baax a baax waaw ñu ngi leen di sant bu baax a baax ak ñëpp ñu fi daje ñëpp ñoo ngi leen di sant waaw yàlla nag asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen di siyaare yàlla ci mbooloo sant ñaa ñëpp ñu daal suñu jafe-jafe moom mooy wàllu ku jàppale ci ay barbar ak yooyu sant nag moom mënut a ñàkk mbay wax dëgg yàlla sama rakk ji dinaa ko sant gërëm ko di ko ñaanal ci barkeb Seex Góora Baaxum mu sët suñ Góora Baaxum aw fan bu jekkal ak sama rakk ji ñi ñëpp samay rakk la kii baa ko wàccee kii samay rakk sant naa leen gërëm naa leen ndax xeebunu ma benn yoon te jigéen laa te bu leen neexam wax dëgg yàlla ko def sunu maire bi sant nañ ko wax dëgg yàlla ak sama rakk sama jarbaat waaw man nag balaa sëriñ Abdou Lahad Bakhoum ma wax ci tuuti rek ndax mooy sunub sang xanaa di ko ñaanal yàlla sa borom guddalu fanam yàlla rek yal na yàlla mottali ay jéegoom yéene ji mu am ci tund wi yal na ko yàlla mottali kon yal na ko yàlla fay noo ngi ñaanal ku fi teew rek yal na yàlla fay la yal na yàlla yokku see xiiwal ci barkeb Sëriñ Góora Baaxum sant nan bu baax a baax yaay nan kon waaw kon ñu jox asalaamaaleykum mbooloo mi wax gi de moom dañ ko sëñute gantu rek sëriñ bi moom
bi loolu laa koy ñaan waaw loolu laa koy wax yàlla na nga doonum sëñ Daaru Baaxum waaw maa ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla lii mu somb suñu borom teg ci loxo comme ni ko maire waxee rek kenn ku ne daal lii moom ab womat la ndax man sama baay gëmugoon lu mbay ñoom ñi xam nañ ko ñooy sama seere waaw ca laa nekkit waaw kon bu wootee lii ñu ñëw ci mënul ñu di ko jaajëfal waaw wasalaam maa ngi leen di leen siyaare di leen baal wax di leen baal wax xam naa kàddu gi dañ koy tënk rek ndax kilifa yi fi nekk yàkkamte nañu waxtu wi nodd nañu jot na wax ji ñoo ngi koy teg ci kilifa Serigne Mbacke jiite mi nga xam ne moom la yàlla dogal muy borom dëkk bi ak Mansour Fall mi nga xam ne mooy ilimaanu jumaa ji ak Serigne Kang Seck mi nga xam ne mooy imaamu ratib bi di jiite kaamir ba ñuy jàng ci ajuma ci jumaa ji bis bu ne dëkk bi biñ ko sancee ak léegi téeméeri at ak juróom-ñaar fukk yi jàll na lu yàgg te mosuñoo romb benn ajuma boo xam ni wàcce wuñu kaamil ci dëkk bi te loolu mooy continuer insha allah yàlla dina nu may lu ko def fu mu toll yàlla dina nu may lu ko def sëñ Laat mii nag noo ngi koy sant di ko gërëm bu baax ndax dafa ñëw fekk nu ci nuy liggéey mu jàppale nu bi muy ñëw fii ci xur wi di commencé liggéey nun ñii ci xur wi la nu fekk nu liggéey suñu tool yaa nga ne ba tey booba ba léegi noonu moom a ànd yàlla dogal na dëkk bi borom bi mu koy sanc li mu ko sance woon mooy jajju ba julli jàng bay loolu rek la sance woon dëkk bi mosu jóg loolu te mosu jóg ci loolu booba ba léegi li ci des mooy suñu góor a jóg mi nga xam ni mooy suñu maire ndax moo fi toogaayu maire kon mooy suñu maire kon ñoo ngi koy sant bu baax xam nanu ko yàgg nanoo diggaale yàgg nanoo dimbali yàgg nanoo taxaw Modou Fall Ndiaye mi nga xam ne mooy maire Mbaba Garaas man defe naa moo boot samay mbokk ndax man tawat laa dëkk kon noo boot samay mbokk kon moom itam ñoo ngi koy sant di ko gërëm tax toogaay bi yàgg na lool wax dëgg yàlla man musuma gis kenn maire bu toog ci jataay lu toll nii musuma gis itam fii nu nekk nii ñu dajale fi ñetti maire yoo xam ne daje nañu ci benn béréb lu dul tey Sëñ Laat mii rek laa gis ak nga def ko kon ñoo ngi leen sant di leen gërëm jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu jërëjëf Fall kàddu yi rafet na bu wootee fii mbooloo mu toll ni daje fi politique taxul xëcc daraja taxul waaye liggéey moo tax ndax ku woote ci ay tool ñetti jaraafu dëkk bi teew fi seen yéene doon jàppale ko waaye liñ koy jàppale faaw ñu wone ko mënuñ ñoo dem di waxi sëñ Abdou Lahad Bakhoum mu ngi def nangam mu ngi def nangam mu ngi def nangam il faut que ñi nga xam ne ñi ñoo yor jumtukaay yu xarala yi ñëw fi filmer taataan wax ji yóbbu ko ñu mu doog a mën a xam sëñ Abdou Lahad Bakhoum ana lan lay liggéey bu ko defee mu ngi gërëm ñëpp ci seen teewaay mu ngi sant ñëpp ci seen teewaay tey ñaan yàlla képp ku fi indi jéego bu fi waay indi suñu borom defal ko aw yiw képp ku fi indi tawat suñu borom saafaral ko képp ku fi indi jàngoro suñu borom saafaral ko léegi bu ko defee mu ngi sant di gërëm maire yi fi teew maire Modou Fall maire Kouk moom dem na maire Koul maire Modou Ndiaye bu Baba Garas adjoint au maire Kër Samba Gora Diop mu ngi santit waa Fassel gépp nga xam ne ñoom ñoo ko dalal di sant borom dëkk bi Baye Mbaye Fall di sant Baye Baba Jiite ak Mansour Fall ñoom ñi nga xam ne ñi ñoo dalal gan yi tey nag war nañoo fi mën a jël kàddu kenn ci ñoom na jël kàddu bu soobee yàlla bu ko defee ñu dalal gan yi nee na it mu ngi sant waa Kër Daam ak Daaray Sam di sant sëñ Sidi mi xalifaam di sant it sëñ Modou Diop rakkam di sant waa Daaru Sam gépp amul mag amul ndaw ñëpp mu ngi leen di sant di leen gërëm di seen jàppale ak seen teewaay ak seen dimbale nee na mu ngi sant it Moussa Gueye bu Daaru Ngeer di sant Moustapha Niang bu Kër Samba Ale Pen ak mbokki Kër Samba yëpp nee na mu ngi gërëm tey sant waa Kewre
di sant Makan Tambédou ak Taale Tambédou Gora Tambédou ak Abdoulaye Tambédou ak Modou Baba Garas Modou Gadd Modou Babou Baba Garas waaw nee na mu ngi sant Fallou Fall mu yor daaray Sam ndax sëñ Fallou Fall daanaka ci la yéene yi sëñ Gora ak sëñ Cheikh Bakhoum ci la mate ndax ndem moo yor daara ji bu fi mu ne nii macha allah mu ngi dox ñu di ko ñaanal suñu borom dëgëral taxawaayam yokk mën gi te gone yi muy jàngal xam-xam bi suñu borom defal leen ko ba ñu mën a doon ay magi lislaam barke Cheikhul Khadim nee na mu ngi gërëm it Maam Mor Touré Mbour ak sëñ Thierno Diop xasida mooy ki doon yëkkati xasida yi léegi nee na mu ngi sant waa daara yi waaye daayira Baye Fall ñu doon yëkkati si kër si léegi ñoom it Mbour lañ jugee di sant sëñ Lamine Niang sëñ bi daal nee na mu ngi sant góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp ñi teew si jotaay bi sëñ Modou Kanum Ngaay ak sëñ Moussa Gueye mu ngi leen di sant bu baax waaw ak bokk kéwre yëpp kon bu ko defee ñu jox kilifa gi sëñ Modou Diop ak Baye Abdou Sène sëñ Modou Diop mu jël kàddu gi Baye Abdou Sène bu baañ ak sëñ Mortala Ndiaye waaw Baye Abdou Sène mu ngi koy gërëm bu baax ak sëñ Mortala Ndiaye waaw ak bopp yi foofu waa jooyu gis nañ ñëpp kon sëñ Modou Diop ñu jox la kàddu gi sëñ Modou Diop Bakhoum jërë ngeen أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أنشأ بك وسريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته yéen mbokki jullit yi fi teew maa ngi leen di nuyu bi yàgg na waaye lépp njariñ la ndax ku ne xam na ni jamono ji xat na lool am na ñu fi nekk ñoo xam ne bii ni lu ñu may ni ci boppam ci seen bopp rek may nañ ko du rëy ndax dañoo yilif ak njaboot te njaboot gi ñu yilif am ci ñoom itte lool am na ci ñoo xam ne ci suba ba léegi seen téléphone ñu ngi sonn rek ñu leen di woo ba am na ci ñoo xam ne sax yiwi nañ leen ñu dem ku ci mel ni maire Moudou Fall dañ ko mujj yiwi mu dem maire Moutsar Ndiaye mi ngi fi otse maire Kër Sambakan muy Gora Diop mi ngi fi ñoo ngi leen di sant bu baax a baax ndax ku ne xam na ni yéen amu leen jot kon nag bu ngeen fi toogee ci suba ba léegi loolu amuñu seenu pay waaye nag toogaay bi itam toogaay jotaayu njariñ rek la ndax fii yaakaar naa ni lii ñu fi def mosu fi am ndax jataay bi alxuraan lañ ko ubbee def nañ fi ñetti kaamil ñaanal ci aji demi addiyal ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam addiyal ci Amadou Bamba ak mboolem njaboot yi loolu kawe na njort lool te béréb bii ku ne xam nañ ba mu sa soog léegi yaakaar naa ne tey la si ma sa toog di jàng alxuraan kon nag loolu béréb la boo xam ne bii ni boo léegi mën na koy pookaréewoo ci ay moroomam te it njariñ la loo xam ne bii du dakk ba ëllëg yowmal xiyaam ndax alxuraan mooy lépp te it rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ku ko xam wala nga yore ci alxuraan ngay jaare Sëriñ Tuubaa tam noonu mboolem gaa yu baax itam ci alxuraan rek lañ tënku kon alxuraan ji ubbi jataay bi yàlla na tasaaroo ci àdduna faj aajo mboolem mbindeef yi yëpp saahir ak baatin jataay bi nag yàgg na woote ñu wuy si leen jafe na sëñ Abdou Lahat ñoo ngi koy sant bu baax a baax ndax njaboot gii nga dajale fii sa won leen sa daraja taxul nga dajale leen fi won leen àdduna taxul nga dajale leen fi da ngaa bëgg a liggéey te liggéey bi itam dimbali ci jaami yàlla yi rek moo la ci ñor yal na yàlla àggale yal na yàlla mottali barke sëñ Touba wëlbati ko itam di sant sëñ Fallilou Fall ndax boo jiite daara alxuraan ji te gone yi macha allah tubaarkàlla wax dëgg yàlla rafet nañ jot ci ñoom lool yal na yàlla lafal leen cat te may leen fan wu gudd te barkeel alxuraan ji ban jare ci mboolem bindee fi yàlla yi ndax loolu rek la seen waajur soxla woon te it toll nay jamono
tumuranke woon na fi lool waaye fi ñu toll nii buñ nepp kaamil ay gone yu ndaw ñooy toog di wàcce kaamil bi ci te mel na mag mën na leen cee bañ a rax kon nag loolu sant yàlla la sant nañ ci yàlla bu baax a baax di sant sëñ Fallu bu baax a baax a baax a baax moom itam ndax ku ne xam na ni bi mu jëlee daara ji ak tey geestuwul deful lenn xoolul lu dul yàlla rek la ciy liggéeyal ndax du ñaar dërëm yu ko ciy jox wala dërëm moo ko fa bàyyi de alxuraan ji moom yàlla doo nga tax mu di ko def te def na ci gone yi alxuraan joo xam ne fu ñu dem manees na koo pookaréewoo kon nag loolu doy naa sant yàlla noo ngi sant mbooloo ñëpp di leen gërëm fépp foofu waay jóge ñu jóge Kewreek ñu jóge Faasal ak Kër Daam ak Cees ak Baañ ak ñëpp noo ngi leen di sant ak fu waay jóge ku ma tudd ak ku ma tudd daal noo ngi sant ñëpp ci barke Sëñ Tuubaa yal na yàlla barkeel te lépp li ngeen fi def itam ci jataay bii yal na saa borom nangu lépp ci barke Sëñ Tuubaa jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah baax na jërëjëf ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam di tàmbale ci nuyu bi Serigne Abdou Lahad Bakhoum ak ñi nga xam ne ñëpp ay kilifa lañu di wax ni dañ fi ñëw tey teewal fii commune Kër Samba Kane honorable député Ibrahima Khalil Fall waaye tamit ñu ànd fii ak suñu rak suñu jarbaat muy Moutou Sarr Ndiaye maire Mbaba Garaas ñu dajewoon fee itam Moudou Fall mi nga xam ne moo nekk maire Koul muy suñu xaritu benn bakkan dañu bokk liggéey bi kon ñu ngi nuyu sëñ Abdou Lahad di nuyu ay rakam di nuyu ay kilifaay boppam yi nga xam ne ñoo ko yilif waaye di nuyu imaam yi fi nekk di nuyu sëñ Kaang mi nga xam ne moo doon def xatmu bi def xatmu bu neex boo xam ne ku fi nekk sa xol sedd na di nuyu sëñ Moussa Gueye mii ak kilifa yi fi teew yëpp di nuyu jigéen ñi ak xale yi di nuyu tamit journaliste yi nga xam ne boobu ba léegi ñoom itam ñu ngi fi di taatan wax ji te fas yéene ko nettali bu rafet kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waaye di wax ni ñun suñu mbégte tey dafa jéggi dayoo parce que fii nu nekk tey ci Fassel bokk ci Kër Samba tey bu ñu amee daje ñetti meer daje fi ay kilifa yi diine daje fi ay jigéen daje fi ak i ndaw maire bi da ci kontaan ndax dañoo jublu ci liggéey waaye nag lan la ñuy liggéey ak kan moo tax ñuy liggéey ki tax ñuy liggéey te bëgg a wane yoonu liggéey mooy Serigne Abdou Lahad ñuy toog di jàmbaar joo xam ne tey ku dugg rek ci tool bi wala nga ñëw ci gox bi da nga koy jàppaat fekkee jàppoon nga ko fukk da nga cee yokk juróom-ñeent fukk muy téeméer sëñ Abdou Lahad Bakhoum yàlla na la fi yàlla yàggal bég nañ lool kontaan nañ lool sëriñ bii jógee Mbuur li mu wax dëgg la bari na mbooloo moo seen ñu daje ñaare politique moo leen di boole politique ba leen boole nag mbooloo ma daje foofee bu dee junni nit juróomi téeméeri yenn yi lu ñu dégg la ñu bëgg ñaari téeméer yee ñoo ànd ak ka woote ñetti téeméer yee dañuy critiquer ka woote sax te ànd ak moom foofa warante moo fa ne jàmm mënu fa am waaye fii nag jàmm dong lañ fi séentu waaye Serigne Abdou Lahad mi it nag nañ ciy def benn taxaw seetlu nit maaseeg moom wala nga ànd ak moom du tax mu nekk sa morom parce que nit ca xol ba la ne liggéey ci xol lay nekk sëriñ bi dafa bëgg a liggéey te bëgg a liggéey loo ndaw ñi jox ma bon exemple boo xam ne bii ndaw lu fi nekk tey nga dugg ci tool bi xool ko ak moom mii ni mu demee war ngaa xam ne kii liggéey la bëgg yow mii dawit nag da ngaa war a futtiku la nga moom jàppale ko kon sëñ Abdou Lahad sémbu yi yàlla na ko yàlla àggale man bi ma ñëwee gis jigéen ñi ak xale yi sama yaram dafa daw ma xool tool bi xam ne fii nga toll bu la neexoon nga dugg ci biir néeg bu sedd guy taal kilim li la yàlla jox ak sëñ Mor Faasa Bakhoum nga jàng alxuraan man nga cee tedd ba kere ngay faatu waaye nag naaj wii nag itam boo ci nekkee ba saw ñaq génn loo ci am lew na la yàlla na la fi yàlla yàggal sant nañ la bu baax gërëm nañ la bu baax damay wax ni bu ñu wootee alxuraan
nga dem fekk jànkati alxuraan nga toog fi ñoom sam xel day dal ndaje bu ne ci àdduna ci Sénégal gii ndaje ba lu mu neex bu ñu ko ubbiwul alxuraan man du ma saf fii nag ñetti kaamil yi ñu fi jàng nga jëlu ñëpp addiyal yonent bi jëlu ñëpp yot ko Serigne Touba mi nga xam ne lu bëree bëri nu am ko moonu ko may wëlbati ko sunu néew yi jiitu ku ne am ci waajur nga boole ko kon sa xol yaatu na sam xel dal na yal na la fi yàlla yàggal yal na yàlla taxaw la sàmm la man day dama laa déggoon bëgg la waaye bi ma la gisee bëggan naa la waaye bi ma dellu see fii nag fonkaat naa la lii nag li ci wàllu maire mooy jàppale la ci lu fi ne maire Baba Garaas maire Koul maire Kër Samba Kane ku ci nekk bu soobee yàlla dinañ waxtaan bu ñu waxtaan suñu biir noo xam nag parce que maire itam dafa am ñaari fànn bii fànn buy wate bit seen ca la koy dugal pour jàppale kuy liggéey beneen fànn bi bu ko yàlla mayee doole boppam sañ na koo jëli fii ci commune Kër Samba yóbbu ko ba Xelkom parce que loolu moo ko moom kon nag loolu nun dañ ci taxaw daañ ci waxtaan ak Ibrahima Khalil ndax mi ngi fii di bay comme yow bënn fii lu mat juróom-benni forage soriwut bënn forage ci Kër Samba ak yeneen yoo xam ne bay rek moo ko tax a jóg nun nag lii nga nekk loolu rek la ñu bëgg wóor na ñi ma àndal Moustapha ak maam Cheikh mi doon jàng xasaayit bu neex bi ak ale pen xam na ne ñun Ibrahima bu ñëwee day futti ku nu ne ci naaj bi ba 2 heures ci bëccëg la ñuy wàcc te bay dong la ñuy def ak bëgg a wan xale yi nii ker gi li ci ñuul lépp ak ñàkk la naaj bi lu ci leer lépp am la kon loolu na ko xale yëpp xam ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp yal na yàlla bàyyi la fi te sàmm la te tool bi itam yàlla na yokk ba ñëpp di fi ñëw di fi jële seen njëriñ jërë ngeen jëf jërëjëf